allahu akbar allahu akbar allahu akbar mbokk yi montagne bii ci suñ ginnaaw nga xam ne ca lañ jëm nii mooy montagne bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam fii la daan wéet di wéetal boroomam di jaamu boroomam di fàttali ko boroomam di tudd boroomam allahu akbar jazakillah xayran montagne bi moo nekk nii montagne bi dem gi ak ñëw gi ñaari waxtu wala ñetti waxtu lay duré ñaari waxtu wala ñetti waxtu lay duré allahu akbar dem gi ak wàññeeku gi nga xam ne yonent salaam fa la daan dem ca biir allahu akbar fi mu ne ñii ñun ñoo ngi naan ndax mën nañ faa yeggam mënuñu faa yegg allahu akbar bu la nee yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa daan dem di wéetal boroomam fa la ko jibril fekkoon di ko wax iqra bismi rabbika alladi xalaq ñëw poñe ka naan kaa jàngal Oustaz Fadal xoolal mbokk yee ngi nii di yéeg di dem allahu akbar fi mu ne ban commencé yéeg ñun ak léegi mu war a dem ñaar fukki minutes 20 minutes ban commencé yéeg ak léegi ba léegi ñoo ngi nii ci yoon wi di dem waaye jàppal ni boo ko xaajee ñeenti xaaj juróomi xaaj laa wax benn bi doxagun ko allahu akbar xoolal montagne ba mu nga nële ca suñ kaw mel ni étage ba léegi ñoo ngi dem lii lay wane ni mbokk jullit yi yonentu asalaam du moroomu kenn du moroomu baayu kenn du moroomu boroom xam-xamu kenn du boroomu kenn ci mbindeefu yàlla yi allahu akbar moom képp moom dong mooy ki nga xam ni moom la yàlla joxoñ ni ku ko topp jub sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yéeg bi métti na tànk yee ngi métti waaye ba suñu xel demee ci suñu xarit ba lépp day mujj la di sedd Oustaz Fadal jazakumullah xayran barakallahu fiikum ahsanallahu ilaykum aha wallahi